kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom. kooku de gàtt na daganul. mu ne bu demee ba di ko tabax. lan mooy sarti jàkka joojee yan sart la ko war a am ba tax mu di ko tabax. bu ko xasee tabax bu ko tabaxee ba noppi waaw. nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu fa julli amul ndigalal julli fa borom ka ko moom mayu ko mu julli fa. te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu xasbu buñ ko dee atte ci sharia bu borom ñëwee bu porté plainte xawdi bi daf koy woo ci tabax ne ko yow suuf jàmbur si lu la ci tax a tabax bu ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko dañuy tànnloo ci moom suuf si benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj ki koy toj liñ koy fay kii an grave gi di ko tuuri ndax ku fas jaambur la nekk liñ koy fay lépp ñu génne ko ci mu jox borom tax wala moom ci boppam borom nangu jël tabax bi ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek lu néew buñ ca d'accordé te fëkk te mooy dem def ci fi jaambur julli ci nag moom du mën a dagal ndax julli am nay charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab sa yére laab bërëb bi nga nekk laab nga jublu penku na nga suturaal sa awra li nga sa lépp li ñu wax lépp na laab it na leew boole ci bu ca loolu jógee julli bi dootu mën a am kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa lañ ci tabax jàkk bàyyi naa la wala jox ma nangam ma bàyyi la ko booba mu dagal ndax jaay jënd lay doon. beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca màkk ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj te lu leew la wala déet kër yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir gi rek la atte boo xamee alali jàmbur nga aji ca yoon du la ne demal ajaati ajuloo waaye nag leer na la ne amel nga xaq ki nga aje ci alalam sa aj gi suñu borom du ko nangu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu léwul bu nekkee ci alal yi kii aj bu nee labbay ko suñu borom ne ko laa labbay ko wala sa aday ko kon ci sharia aji na kenn du ne ko aji woo defoo farata ji waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar du kenn du nangu aj ga